بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. tey ñu ngi fi ci dal bi nga xam ne Serigne Cheikh May Mbacké moo fi dal mu war a waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy ñëw Serigne bi ak fekk si taalibe yi nga xam ne fekk si na leen tey ci biir Ndakaaru gépp yan yërmande moo ci mën a am yan xéewal moo ci mën a am nan lañ ko war a jàppe ak nan lañ ko war a gisee ba taalibe yëpp mën cee sukkandiku ba bu ñëwati ñu xam ni ñu koy gën a jàppee ndax itam ñun yéene la ñu am akuk bëgg waaye xëy na suñu xam tolluwul noona kon Serigne Cheikh May ñoo ngi barkeeloo nga jox na ab dénk ci ñëwu Serigne bi tey ci dal bi nga xam ni mooy sa dal mu siyaade si la fi Mbacké Balaye si. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim kon nag gannaaw da ngaa sàkk ma wax ci ay baat bu Sëriñ Muntaxa bi waxee ba noppi Sëriñ Muntaxa wax doy na sëkk waaye nag lu teew itam lu baax du doy kon daal amuñu xam-xam waaye lañ ci xam ñoo de rek tool bi bu ne dañ ciy fas ne Sëñ Tuubaa moo fi ñëw waaw li nga xam ne loolu seen Sëñ Tuubaa moom nga war a fas sàkku ko ci loolee itam moom nga ci war a fas rek sàkku ko ci nga xam ne loo ko ci fasee sàkku ko ci itam danga ko am nañ ko mujj te bu ko defee itam ñun tool bi yëpp ñu maase ci xam ne li ñu war a jàpp te fonk ko daal mooy li mu Sëñ Tuubaa digal mu fas yéene sax ci suñu kàttan lépp mu jeexal ko ci li ñu tere itam mu fas yéene di ko daw fu mu toll tey ñaan ci barkeel yi dem suñu borom musal na ci yàlla boole dimbali ñun ñëpp nag ci barkeb Sëñ Tuubaa